أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ibn Abdullah. mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon di leen ziyaare di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen. tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ba tey ci seen beneen numéro Tektal ak seen page bi nga xam ne mooy Plante et Santé. ñu leen di ñaan képp koo xam ne abonné gu ci chaîne bi mu abonné wu te mu bës cloche notification bi def ay commentaire it bu fekkee ne gis na ne mën na koy def ak ay partager pour mën a jot yeneen vidéo Tektal yoo xam ne mun na leen ay jëriñ. ndax waxoon naa ko bu ñuy wax nit ñi ne nañ abonné wu pour seen njëriñ la yéen ak suñ njëriñ ñun. ndax soo abonné woo du jot suñuy vidéo Tektal du ñàkk bés nga jot ci boo xam ne dafay tombeek mu nekk li la war a faj sa soxla nga def ko sa soxla faju te doo ci ñàkk sa xaalis doo ci déplacé wu te kenn du la xamal. kon ku abonné wugul rek na abonné wu te mu partagé dégg nga chaîne bi ñim xam ñu abonné wu ci. beneen Tektal bi ñu leen di indil tey nag mooy képp koo xam ne danga am jabar nga bëgg koo ñaq ba kenn du la ci uutu ndax jamono ji fi toll dafa jaxasoo koo xam ne nit ñi ragalatuñoo def dara. ñi ñaa ngi tëddee jabaru jàmbur yi waxtu wu ne dégg nga te dafa nekk phénomène boo xam ne bu bees la wala sax mu nekk loo xam ne dañoo dem ba yaakaar ne lu baax la te nekkul lu baax. ñëpp xam nañu du lu baax waaye nit ñi dañ ko yombal léegi ba nga xam ne maara day taali. képp koo xam ne nag am nga jabar moo xam nga óolu ko moo xam nga ñàkk koo óolu waaye li gën daal mooy booy tëdd nga tëj sa buntu nekk tëj sa buntu kër même su fekkee ne wóor na leen dara du fi dugg waaw moo gën a wóor. kon nooy def ba aar sa jabar ba kenn du la mën a uutu ci ginnaawam ay Tektal la rek mooy da ngay dem ci mbuum nduur mooy ñu ko xam mbuum nduur bëri na trop li muy sax ci buntu kër yeeg ci àll beeg fépp foo dem ci àll bi am na fa mbuum nduur. nga xëcc xob yi ngay xëcc soo utee ci xob yi da ngay ñëw nga jël sa awra bi bu dee ko góor gi la mu forote ko ci am da ko ci mel ni lu ko ci bomb waxtu mi nga xam ne mu ngi waaj a jotee ak jabaram la koy def jotee ak jabaram incha allah loolu su ko defee kenn du ko uutu ci ginnaawam dégg nga wala ku ci jéem a uutu tamit du man dara dafay nekk koo xam ne ku tële lay doon wala mu nekk koo xam ne dana fa nekk di kot-koti ba nga fekk ko fa waaye kenn du la mën a uutu ci sa jabar. loolu benn Tektal la. beneen bi ñu leen di joxaat mooy ba tey ci mbir moomu dangay ut signal boo xam ne talaata ci guddi nga ko jàpp. signal mooy yooyu am dëkk signal bokkut ak kaña signal nga xam ne talaata ci guddi nga ko jàpp. boo ko jàppee talaata ci guddi da ngay jël ndox da ngay jël benn kopp wala foo mën a def ndox nga def ci ndox jël signal bi dugal ko ci biir bàyyi ko fa mu France ba fajar boo xëyee nga génnee signal bi bàyyi ko mu dem boo ko rawee boo ko def dara ba pare ndox moom signal bi fanaanoon nga raxasee ko sa kanam sa awra nga jotee ak sa jabar incha allah loolu képp ku ko def sa jabar kenn du la uutu ci ginnaawam te ku ko tiim dina yoom wala mu nekk naqam bi di métti goo xam ne dafay dem ba dafay foog ne dégg nga dafa am ay puso yu koy jam mu mel ni déggu signal boobu noonu lay mel waaye incha allah kenn du la mën a uutu ci sa jabar. kon ñi nga xam ne am nañ jabar te seen xel amaana dalul ci seen jabar wala même bu dee seen xel dal na ci sax li gën a wóor daal moo ñu def ko ndax xoddeeku nag bala ngaa lakkale. kon lii mooy seen beneen numéro bi ñu leen indiloon tey wasalaamaaleykum wa rahmatullah.